salaamaaleykum gars yi jaare waat nañ leen di amaat contentement ak mbégte yéen ñiy safoo di tiitaro suñu seen BM Prod TV en collaboration avec Baobab FM 89.2 kaddu yi di bàyyeekoo fii ci cité Kër Góor gi ñu amaat mbégte ak contentement ñëw toog ak yéen ci seen ñeenteelu vidéo bu ñuy def ak yéen ci seen formation bu ñu naan Prism Live Studio nekk logiciel bu am solo comme nu ma koy waxee tout le temps foog naa ni tey mooy suñu ñeenteelu vidéo suñu première vidéo foog naa ni def nañ li nga xam ne mooy introduction maanaam wonale leen li nga xam ne moom mooy logiciel bi buñ fa jógee def nañ ak yéen li nga xam ne mooy nu ñuy def pour dindi fond vert comment enlever un fond vert donc bu ñu fa jógee def nañ leneen mooy tuñ troisième vidéo bu ñu mujjee def mooy nu ñuy dindee raccourci wala nu ñuy defee ay raccourci clavier daal di def suñuy clavier comme ay ATM pour mun cee liggéey ATM Mini Pro donc foog naa ni tey nag dañoo nar a waxtaanee nu ñuy def pour lancer suñuy direct ci suñuy compte yi nga xam ne am nañ ko nan lañ mun a def pour lancer ay direct ci suñu compte yi nga xam ne am nañ ko moo xam Facebook la moo xam Twitter la moo xam YouTube ak lu mu mënti doon donc tey dañuy ñëw pour waxtaan ak yéen nu ñuy def pour lancer suñu direct ci suñu compte ñu am lu yomb la jafewul te neex naa def wax dëgg yàlla neex naa def donc yow mi nga xam ne donc tey da ngay doog a ñëw di doog a gis ci suñu vidéo jàppal ne ñu ngi suñu 4e vidéo bi nga xam ne ci suñu formation bii di Prism Live Studio su nekkee da nga bëgg a dabee dëgg nee naa la lien boobu di feeñ ci kaw mun nga cee cliquer di nga dem directement ci playlist bi di nga mun a toog seetaan playlist bi de A à Z xool fan lañ commencé ba fu ñu toll nii te xam naa ni soo ko commencé ci première bi ba fu ñu toll nii incha allahu rabi di nga ko comprendre comme nuñ ko comprendre di ko expliquer nii donc suñ fa jógee aussi tamit dinañ waxtaanee quelques astuces yi nga xam ne donc dañ koy yokkaat tamit ci formation bi wanale leen quelques astuces yi nga xam ne donc ma ngi ci logiciel bi pour ngeen gën kaa xam parce que comme nuñ leen ko waxee la fois passée donc lépp li nga xam ne donc dañ leen koy won ci fenêtre yi bëgg nañ leen expliquer lii mooy lii donc tey dañ ci ñëw yokk leneen li nga xam ne ci côté son nu ñuy ajouter ay son waaye tamit nu ñuy defee tamit ay audio tamit ci biir logiciel bi lu mun a nekk la te yomb na donc sans plus tarder dañuy dem directement ci ordinateur bi dal di koy waxtaanee foofu. ok ñu ngi nii ci ordinateur bi actuellement donc maa ngi nii ci logiciel bi nii si ngeen xoolee actuellement dama activer sama compte ba pare léegi dama xëy désactiver ngeen gis suñ ko désactiver sooy doog a dugg ci compte bi nan lay mel maanaam ci logiciel bi du moins voilà maanaam sooy doog a accéder ci logiciel bi nii lay mel day vide day vierge du am dara nii lay mel après day affiché donc compte yi nga xam ne ñu ngi fii disponible pour yi nga xam ne soo ci bëggee def say direct donc ma ngi nii yëpp ay compte la su nekkee nag da nga ñëw comme sànq nu ma def activer nga gis fi benn compte nga bëgg a ajouté waat yeneen compte lu mun a nekk la ak fan nga xëy defee da ngay ñëw ci my channel nga ñëw fii nii nga wàcc fii soo wàccee fii soo cliquer subitement mu ngi nii compte yaa ngi fii yow yaay xool yoo fi gisul mun nga ñëw fii nga ajouté ko pour mu leer daal donc léegi tey dañuy lancer benn direct ci YouTube donc nu ngi koy lancer ci YouTube mun nga ko lancer tam ci Facebook lancer ko ci Twitter loolu yëpp mun naa nekk ci benn live muy dawandoo ci 4 comptes yooyu yëpp yomb na te jëlul benn yoon temps actuellement maa ngi nii ci compte Facebook bi donc damay cliquer nii su ma cliquer après ma xaar mu tijjeeku mais tout le temps comme ni mu koy waxee rek connexion tamit bu baax da cee am solo connexion bu baax da cee am solo bu baax a baax parce que comment dire sooy def direct moom il faut que nga am connexion tamit bu baax pour ñu bàyyi ko xel bu baax a baax voilà léegi maa ngi nii sama compte Gmail bi indi na ko par défaut léegi damay def nii su ma cliquer tak da koy synchroniser parce que compte bi dama ko dugaloon ci bu may ubbi logiciel bi
soo koy ubbi dañ lay laaj nga dugal sa compte Gmail sa compte nangam pour nga jéem ko synchroniser ak benn compte léegi compte boobu su nekkee tey sooy ñëw di lancer ci sa yenn compte yi su nekkee compte boobu moom moo même Gmail la donc soo ko dugalee rek da koy synchroniser du fa nekk di la laaj ay RTM ay nangam day ñëw rek synchroniser affaire bi vite fait idem tamit comme nii actuellement indi naa benn su ma bëggoon yokk nii laay defaat rek ñëw fii yokku ko indiwaat yokkuwaat beneen noonu laa koy defee yomb na léegi comme xas naa ko ba indi ko fii léegi ma ñëw woon leen donc fu ñuy lancer tout le temps dañuy ñëw ci go fii ñu cliquer ok mu ubbeeku ni su ubbeekoo léegi fii nii pour ñu bàyyi ko xel miniature la miniature mooy li nga xam ne soo amee soo duggee ci YouTube bi da ngay gis benn image bi nga xam ne day nekk ci kaw vidéo bi amaana image bi ngay gis noonu muy nekk ci kaw vidéo bi c'est rare nga cliquer vidéo bi fekk ko ci dañ ko ci def c'était juste pour may nit ki mu am envie ñëw seetaan wala ñu bind li nga xam ne tey su ko liiree dina am envie ñëw découvrir lan moo nekk ca vidéo bi c'était juste ça maanaam fii miniature la bi nga xam ne tey ku dugg ci sa compte yaa ngi comprendre fekk la ngay def direct miniature boobu moo njëkk a affiché avant mu laa woon ni diw ma ngi en direct donc dina def en direct bi ci suuf mais miniature bi mooy nekk ci kaw fii une fois que tey nga ñëw maanaam su nekkee da nga ñëw ba pare direct bi jaratul ngay def ci miniature parce que def nga ci miniature ba pare donc miniature boobu mooy nekkaat ci kawam rek képp ku dugg sa page dalay yóbbu directement dalay woon kii bi direct bi pour ñu bàyyi ko xel donc miniature bi ma ngi nii fii daf ñuy laaj ndax ñu jël photo léegi wala ñu dem sélectionner donc dañuy sélectionner benn photo ñu xool ñu jël benn photo xaar ma jël photo bi ok léegi photo baa ngi nii léegi moom nag dafa am taille bi nga xam ne moom la may pour nga jël ko dafa am taille bi nga xam ne moom la may pour nga jël ko léegi xaar ma roñe ko ba fii donc xaar ma jël lii rek c'est bon ma def ok léegi fii nii titre la fii nii titre la ci titre bi nii yow da ngay changer si titre def titre bu la neex mais lu tax mu indil ñu Bprod TV parce que bu ñuy def suñuy réglage ci compte bi par défaut dañ ci bàyyi woon Bprod TV pour en cas suñu amul temps mënuñoo parfois bëgguñoo def titre donc Bprod TV bi rek mooy feeñ donc ñun ñoo ko defoon nii léegi moom soo defee Bprod TV moom da ci ñëw yokku live def ci lii yaa ngi comprendre léegi yow yaay ñëw def nii dindi léegi xama def ma bàyyi benn Bprod TV nii rek léegi fii nii maanaam su nekkee da nga bëgg sa vidéo di nekk nan laa ko mën a waxee public moo soo ko dugalee maanaam sooy def live mu nekk public wala mu nekk privé wala mu nekk non répertorié loolu yëpp mun na nekk maanaam da ngay ñëw fii mooy public bi public baa ngi nii public la nekk privé non répertorié moo nekk nii ci suuf donc xaama def ko privé comme bëgguma vidéo bi feeñ ma def ko privé pour mu leer léegi fii nii catégorie la cela veut dire li ngay dugal wala li ngay wax ci lan lay wax li ngay wax ci lan lay wax ci musique la divertissement et cetera ci loolu la lay demander sport travail événement et cetera loolu lay laajte donc yow yaay xool ci li ngay wax ci lan lay yëngu benn léegi suñ jógee foofu fii description maanaam ci li ngay wax mun nga ci bind as tuut def ko ci description bi tey nit su duggee comprendre mais su laalee description bi wala mu xool description bi dina xam ne diw ci lii lay wax donc dina mun a toog concentré wu tamit loolu c'est très important description daa am solo ci sooy dugal sa vidéo moo xam defoo sax direct description tamit da ciy am solo voilà léegi suñ jógee ci description bi fii nii sa doolee connexion la lay wax sa doolee connexion ndax da nga bëgg sooy jàllale direct bi mu normal wala mu def connexion mu normal wala connexion bi faible wala mu xaw a mu gën a faible en 100% mais selon man li ma leen di digal mooy sooy lancer defal sa connexion mu faible defal sa connexion fii ci ñoom def ko mu faible amaana yow sa connexion bi nga yor mun na baax de mais yow ci ñoom ci logiciel bi fexeel nga def fa ñoom sa connexion dafa faible nga xam ne ak lu mu mënta métti ak lu métti sa direct dina tenir waaw mais parfois soo ko defee mu normal wala mu excellent te yow sa connexion bi excellent wul da ngay dem ba ci biir sa direct bi di dagg di dem di ñëw di dagg di dem di ñëw donc avant tout nga def sa direct bi sa lii bi mu faible nga xam ni ak lu connexion bi yéeme sa direct day jàll normal pour ñu bàyyi ko xel léegi ma ngi nii moom moo nekk loo bi su la neexee nga ñëw bii nii pour mu gën a baax waaw
yow yaay xool bi la neex rek. léegi xaama def ko pour mu gën a baax pour mu leer léegi fii da lay laaj fii daf lay laaj fii ci suuf nii daf lay laaj maanaam ndax vidéo bi dafa am li nga xam ne xale mun na koo seetaan wala xale munu kaa seetaan loolu la lay laaj fii nii donc nga ne par défaut yow yaay xool yow yaay xool li la neex mais ñu non la ñuy def parce que ñu bëri non la ñuy def wax dëgg yàlla donc nga def non mais pour mu leer maanaam tant que defoo non wala wii fii du affiché Go Live bi du affiché foog nga def non wala wii muy doo affiché léegi nag su xasee ba affiché nii def naa sama titre dugal naa titre bi description bi noonu laa ko bàyyi changé naa def naa miniature yaa ngi comprendre léegi lan moo ci topp damay lancé fan laay lancé Go Live fii laay ñëw ci suuf Go Live ma bës ko su ma bësee ma taxaw xaar parce que actuellement day traité wu waaw day traité wu actuellement voilà ma ngi traité wu yàggul voilà ma ngi nii live bi ma ngi jàll nii actuellement maa ngi en direct mais donc dama ko def mu nekk privé soo xoolee donc connexion bi ma ngi dox normal ma ngi jàllale en live mais en même temps ma ngi enregistré pour ñu bàyyi ko xel te ma ngi jàll actuellement voilà ma ngi jàll connexion bi dafa xaw a faible te pourtant dama ko def ba mu baax ba connexion bi baax mais teewul ma ngi xaw a yéex voilà su ngeen xoolee fii ci côté bi sa côté gauche donc amul kenn ku ko gis amugul kenn ku ko aimé cela veut dire ni dama ko def privé c'est pour cela moo tax kenn mënu kaa gis kenn mënu kaa vu voilà kenn mënu ci aimé wala mu def ci leneen donc mu ngi noonu nii la ñuy defee direct ci say compte ci say différents comptes wax dëgg yàlla yomb na jëlul benn yoon temps voilà donc xaar ma dagg kii bi direct bi dem won leen ci suma compte ngeen xool ko gis li ma doon wax tout le temps soo koy jeexal rek da ngay ñëw ci finish ndax soo ko stoppé day taxaw donc finish ngay ñëw mu jeexal ko pour ñu bàyyi ko xel donc actuellement ma ngi nii donc jeex na voilà jeex na léegi nañu dem ci suma page ci suñu page du moins ñu xool foofu affaire bi voilà ok jégalu nag ci temps bi may jël ni parce que waroon naa ko ubbi bu yàgg mais dama xawoon a fàtte moo tax maa ngi jégaluwaat bu baax a baax ci temps bi mais nag comme li ñu wax tout le temps ku bëgg moom il faut que nga xaw a jël tuuti ci sa temps donc pour jox ko kii nga xam ne donc mu ngi lay woon pour nga mun a comprendre à 100% c'est très important voilà actuellement ñu ngi nii ci suñu compte voilà xaar ñu def nii ma dem ci suñu scène ci biir scène bi pour ngeen gis ko léegi maa ngi nii damay ñëw direct su ma ñëwee direct gisuma ko fi yéen a ngi gis damaa ñëw direct mais gisuma ko fi parce que dafa nekk privé su nekkoon public actuellement su ma ñëwee ci lépp li nga xam ne direct la su ma fa cliquer dama ko gis léegi nan lay def damay ñëw fii personnaliser su ma ñëwee personnaliser après damay wàcc fu ñu naan contenu su ma wàccee contenu laa dinaa fa mun a fekk direct bi mais day nekk en privé léegi nag nu ma nekkee en privé noonu su ma neexee ma def ko en public pare jël lien bi partager ko mu nekk nag li nga xam ne nit ñëpp dinañ ko gisandoo léegi maa ngi nii damay ñëw ci contenu fii bës contenu bi xaar contenu bi ubbeeku donc contenu bi ubbeeku na damay ñëw division en direct ma ñëw cliquer nii su ma ñëwee cliquer division en direct ma ngi nii vidéo baa ngi nii moo def 1 minute 13 ma ngi nii xaar ma cliquer pour ngeen gis ko vidéo baa ngi nii voilà vidéo baa ngi nii donc moom mooy daw ni pour ñu gis ko moom moo nekk nii di daw voilà vidéo baa ngi nii
ok donc nii lañ koy defee wax dëgg yàlla yomb na te jëlul benn yoon temps donc léegi su ma ko bëggee effacer waat damay ñëw ci 3 points yi bés fii nii wàcc ci supprimer bi coché fi supprimer ko nga xam ne du fi nekkati donc ma ngi noonu léegi dem na ñu delluwaat ci compte bi ñu daal di leen wonaat leneen li nga xam ne donc wax nañ ko ci muy donc par exemple noonu la ñuy def pour dugal suñuy son wala nu ñu mun a def pour am audio visualisation bi nga xam ne tey suñu nekkee di wax comme ni yéen a ngi gis fii nii donc lu may wax ma ngi mouvementé wu su ma noppee mu arrêté su ma waxee mu ñëwaat yéen a ngi koy gis côté bi léegi ma bëgg ko ci beneen facette bi nga xam ne moom la ko nit ñi di defee muy ban muy kii comme ça xaar moon leen ok bàyyi ma jël bi léegi ngeen xool léegi mode bu mu nekk nii nag mode audio la tant que dugaluma musique fii du yëngu pour ngeen dégg pour ngeen bàyyi ko xel mais su ma bëggee man lu may wax nii muy génn fii nan laay def damay ñëw ci mode bi fii ma changé mode bi ñëw indi ko MOX yaa ngi comprendre ma indi ko fii su ma ko indee yéen a ngi gis mode baa ngi yéeg mode bi ma ngi yéeg mode baa ngi yéeg pour mu leer maanaam tant que changé woo mode bi fii nii affaire bi du génn pour ngeen bàyyi ko xel su nekkee mode audio fii nii gis nga danaan nem du yëngatu parce que audio la laaj te donc lii di jàll nii nekkul audio bi nga xam ne ci cadre son la loolu moo tax léegi xaar ma dem ma dugal audio ngeen gis mais aussi tamit su la neexee mun ngay changer couleur yi fii pour ngeen bàyyi ko xel couleur yi mun nañ koo changer fii ça dépend yow yaay xool li la neex yokku taay wàññi taay loolu yëpp am na fi pour ñu bàyyi ko xel léegi ñu dem ñu woon leen donc audio yi noonu lañ koy dugalee te suñ ko dugalee tamit nan lay manifesté woo fii nii donc ñu dem play musique play waaw ba tey benn la donc ok léegi dañuy ñëw fii nii étude ñu ñëw fii ci suuf ñu cliquer soo cliquer fii da lay proposer son yi nga xam ne ñu ngi ci logiciel bi son yi nga xam ne ñu ngi ci logiciel moom la lay njëkk a proposé su nekkee nag bëggoo son yooyu yow nga dem jël sa propre son nga ñëw fii local bës fichier dem ci kaw soo demee nga xool yow donc yan son moo am ci yow wala ñoo nekk ci yow xaama jël benn son sànni ko ci biir ok léegi son bi laa jël léegi son bi ma ngi nii léegi damay cliquer fii ba pare ba son bi dugg na ma bës ok son bi dugg na de mais dawagul pour mu leer dugg na mais dawagul nan laay def mu daw damay bës transition bi man tee laa ko def léegi bës naa transition gis ngeen son bi ma ngi daw nii ci suuf son baa ngi daw nii su ma ajee sama line man dama koy dégg waaw son baa ngi nii di daw ci suuf donc ma ngi nii xaar ma wàññi ko son baa ngi coupé naa ko fii arrêté na pour ngeen bàyyi ko xel indiwaat naa ko foofu ma ngi daw léegi xaama wàññi son bi ngeen gën maa dégg voilà wàññi naa son bi yéen a ngi may dégg actuellement normalement yéen a ngi may dégg nice voilà léegi lii da lay permettre comme tey DJ yi wala animateurs yi animatrices yi ak loo munti nekk di def te bëgg sooy wax sa live am benn son buy daw ci suuf en douceur te du la yàqal li ngay wax lii loolu lay jëriñ wala sooy def animation comme tey nga ñëw di def animation def yor 10 sons nga mixé 10 sons yëpp su la neexee mun nga ko ajouter fii soo ko xasee ba ajouter léegi nooy def au lieu que comme tey ñu xool ma won leen exemple xaar ma dem ci tradition donc comme nii su ngeen xoolee comme su nekkee DJ ñoom nu ñuy def wala animateurs yi ñoom dañuy seen line maanaam table de mixage bi comme nii dañuy yéegal di wàccee di yéegal di wàccee maanaam suñuy wax dañuy wàccee son bi ba mu yem fii suñu waxee ba pare ajaar son bi maanaam su yemee fii donc son bi ma ngi dox ci suuf nànk yéen a ngi dégg mais yéen a ngi dégg tamit lu muy wax donc suñu bëggee nag léegi son bi donc moom dong mu jàll dañuy aj ni wàccee seen beneen line bi comme nii su ma defee nii du ngeen ma déggati actuellement yéen a ngi may dégg
voilà ñoom nii lañ koy defee léegi bii day nekk partie son bi nekk partie micro is lii son lay doon donc lii mooy doon son pour ñu bàyyi ko xel mais logiciel bi nag moom dafa ñëw gën leen yombalal affaire bi maanaam moom su la neexee soo amul table de mixage moom fii nga xëy defee léegi fii xam na actuellement su ma yokkee nii yéen a ngi gën a téye ñu gën a fort su may wàññi nii da ngeen di gis ni ma ngi wàññeeku da ngeen di dégg lu may wax nice léegi su ma ko defee nii son bi du génne te day dama koy mité donc pour ngeen bàyyi ko xel yomb na daal wax dëgg yàlla yomb na neex naa liggéey te jëlul temps wax dëgg yàlla jëlul benn temps pour ñu bàyyi ko xel affaire yaa ngi nii daal lii lañu indi woon wala waaw lii lañ leen xaar ma wàññi nii bàyyi bit bi di daw ci suuf voilà lu mën a nekk la ok léegi xaar leen sax comme ça ok léegi bit bi ma ngi daw ci suuf nii ok léegi bit baa ngi daw ok voilà comme donc ni ngeen di déggee instrument bi di daw ci suuf noonu donc nii lañ koy defee maanaam parfois nga nekk di wax di def yenn affaire yi maanaam ba ci ñuy def journal débattre et cetera bëri na da ngeen koy bàyyi xel xam ngeen bu baax li may wax wala comprendre ngeen ko donc mun nga ko def sans nga am sa table de mixage ak logiciel bi moom donc mun nga ko liggéey lu mun a nekk la te jëlul temps te wax dëgg yàlla neex naa liggéey wax dëgg yàlla donc lii lañ leen indiloon ci seen ñetteelu vidéo maanaam nu ñuy jàllalee suñuy direct ci suñuy compte yu ñu am moo xam Facebook YouTube Twitter et cetera biñ fa jógee tamit won nañ leen donc nu ñuy ajouter ay son waaye tamit won nañ leen virtuel bi nga xam ne donc soo dugalee ay son day def ay mouvement ànd ak instrument bi beat bi di dem normal da koy rafetal da koy taaral mais tam won nañ leen tamit su ngeen bëggee dugal benn son bi nga xam ne ci suuf muy daw te du yàq dara ci lu ngeen di wax wan nañ leen ko tamit nuñ koy defee te jëlul temps te yomb na donc dañuy dagg vidéo bi fii di leen ñaanal jàmm te di ñaanal ñëpp jàmm te di ñaanal Sénégal jàmm ndax jàmm ci la lépp xaj suñu ñëwee ba toog di wax rek dafa fekk ni dañoo am jàmm kon nañ ñaan jàmm te ñaanal ñëpp jàmm waaye duñ fàtte benn yoon ñi tëdd ci lalu hôpitaux yi suñu borom fëgg seen bopp ba ñu jóg waaye ñi caabi féete ginnaaw tamit suñu borom fëgg caabi féete leen kanam ba ñu génn fekki seen njaboot lu mën a nekk la te suñu borom mën na kaa def jaa ngeen jëf